la baax naka coono yi. ça va bien yaa ngi am jàmm baax. ça va sant naka yàlla ngoon gi. ça va ça va yaa ngi am jàmm. naka koor gi. ay papa doye Maguette. waaw non non Maguette lan Maguette lan non kay Maguette teel na ko yow tamit ah. dëgg la ça va. sant baax a baax naka coono yi. alhamdulilah kay. man nag dama koy ñëwoon tey. parce que ñaan bi ma ñaanaloon bu yàgg. ñaanu ma ñaanaloon. ñaanu lan noonu. loolu yàgg na de moo tax ma ñëw fi tey nag. ku la ñaanaloon. doo doye. ah waaw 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 noonu la waaw. léegi ñaan boobu nag. dama koo gis. boobu nag yàgg na man damaa tukki woon nekk ma fi woon depuis boobu ba léegi nekk ma fi woon. léegi nag ma demoon marché tey jënd fa ginaar gii bëggoon naa koo togg sax. waaye pour def ko sarax. pour toggal la ko. ah pour toggal ma ko noonu. waaw ah dama defar sax pour sarax nga man duma jël sarax moom gaa. déedéet waaw dëgg léegi comme nag sama bàjjen daf maa woo Louga. ma war faa dem nii. moo tax ma ñëw jox la ko nii nag bëggoon naa koo togg trop nag. fi sa bàjjen fu mu la woo. Louga. kon doo mën a togg ganaar gi. bilaay bëggoon naa. sa bàjjen yàq na ko sa bàjjen def na mbir de. sama bàjjen faama nga togg ko sama bàjjen faama moom xam ngeen moom moo ma yar moo tax. nit moom booy def lu baax rek na àgg. dëgg la tey bu fekkoon ne nii ci bool nga ko ŋàbb ci lay gën a doxe. waaw yoon yamul ci benn. waaw mais amul problème amul problème togg xar mu baax. baax na tribunal la. Aram Ñang jërëjëf waay jërëjëf te ganaar dafa kii poids la de ba mi fam bi ci ganaar la tey nga dee de am nga problème de jaru may xool wuy ba ak may gis bu baax biri nga jepper nga jàkkaarloo daa la ndogoo de jara kii amul prix de kii ndogu rek wuy ba fils katu soble xeeñu la wala katu biregar wala katu ki laaj yooyu tay mu jaara wuy ba taxoon dënd bi daa baax wa dee mbaa am ngay doom wala mooy doom seq la taxoon tànk yi kii nga yëlëb ko rek kii poids la jar te bërki bërki mënoo fexe ba du ma la kut ren di dem le ale jaajëf rule jaajëf dale a jaajëf ale rule dem leen jaajëf ba jaajëf noo def ça va bien naa la gis kër ga boo demoon doo fekk de Louga laa jëm nii sama bàjjen faama moo ma woo moom laa seeti ji nii jàmm rek la fee laa jógee woon sax ci doyen pour jënd ko ginaar pour jox ko ginaar gi foo ko fekk ci tali bi taliban tali bii nii tata papa doyen duy nekk ci tali bi de ci brigade ba lay nekk kumba mi nit la daloo ci papa per nga dala ci noonu leg la loo ko jox ginaar mbaa du xaalis ginaar gu mag laa ko jox yàq nga ko lan billaay yàq nga ko waxu la ne moom du papa doyen laa ko wax man la doyen noonu lay def lu baax pour moom la papa per nga xam dafa bon ay yow papa doyen nga gën a gaaw a amee yàlla ne papa per ku bon ku siis koo xamante ne nañ nangu ji ganaar gi man kay dama ko wax ñaari yoon sama alal maa ko moom nan ko nangu nan dem ma ko fekk foofu ki nga xam ne dafa bon ba bokk ma aka saf dung waaye kiriyaat bon per mu ne lan la yow nooy ñëwee fekk nit toog nga koy fëgg naan koy per nga yow mag sa am sutura ma ko am boppam ci lan ba nga xamante doo doyen ba nga xamante doo lan waroo jël sama ginaar mais ginaar gi yaa ma fekk ma monté taxaw nga jël ma ci ginaar gi may ma naan ma jox sama ginaar ne la mooy doyen laa wax ku la ko wax kii moo ko wax Kumba dama ne nekkoo benn doyen papa doyen mu ngi ca brigade ba papa doyen si moom lañ gën a gaaw amee yàlla ko yow waxoo sa dëgg papa doyen nekkul brigade papa doyen gaañu na papa doyen bi ma tasee léegi yow ganaar a tax ngay rey nit kan yow la naqari xam naa ko dag maa wut ba tay munoo ma am ñëw nga ba kii ñëw na ba sama kër di ma incarné gisa gooda naan ma ay dangaa coofeek ay dangaa nangam ak man waruma xale yu ndaw yi ma fonton laaj ñu jox suñu dem suñu yoon jox lan ginaar gi kon da ngay nangu si waat ganaar waaw dama kaa nangu si non da ngay kafol yow tata doo jël ñu dem wax di du ko yàggal waay avec boy bi ba doo may benn dunk sax benn kii pour kii
aboy ba yónnee ma benn ganaar ok adi ko mata ko yéen waa Tëngéej moo jiit wuy sama ndey doxal ak moom moo jiit wuy yaay adi ko mata ko yow may booy moo jiit wuy sama ndey arrière ak moom